أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وسلم. ñu ngi nuyu képp ku bokk ci groupe xamal sa diine ñu ngi leen di nuyu leen wax ne tey mooy suñu deuxième leçon bi nga xamante ni moo jëmoon ci sangu farata. mu ne sangu farata daa am cause yu koy waral, daa am mbir yoo xamante ni mooy am pour nit ki def ko. mbir yooyu nag la ñuy jàng tey mooy mujibaatul xusl. mbir yooyu juróom benn tey dinañ ko leeral tey bis mi ngi tey incha allah. première bi mooy nit ku génnee mani ndox moomu du génn ci nit ki, mais li ko génnee bànneex la kon mun nañ ci déggee nit ki nga xamante ne daa jékki-jékki rek gis tubéyam mu génne te li mu génnee nekk mani kooku sangu farata waru ko, mais bu dee nag dakaa génnee mu ànd ak bànneex daa war a sangu ji farata. ñaareel bi mooy ki génnee mani yoon mais bi mu koy génnee ci gént li ko dalee, masalan ku jigéen ku tëdd yeewu sërëm tooy dafa war a sangu ci farata, moo xam yëg na bànneex ak yëgul bànneex. ku góor gi tëdd jéeg-jéeg xëy tubéyam tooy, moo xam yëg na bànneex wala yëgul bànneex, dafa war a sangu ci farata. troisième bi mooy ñaari awra yu daje moo xam ñaari awra dañoo laalante, bu ñu laalantee sax donte dara xewu fa, ñu laalante am na rek sangu farata war na. ñaari saa ñu laalantee rek mooy daal sangu farata war na, moo xam yëg na ci bànneex ak yëgu ci bànneex, génnee na ndoxam ak génneewul ndoxam, l'essentiel nañu laalante rek, fu ñu xësee waa laalante am rek sangu farata war na. quatrième bi boobu mooy gis règle ci jigéen. jigéen bu gis règle dafa war a sangu ci farata, bu arrêté dafa war a sangu ci farata. ak deretu njuuf bu demee ba jeex dangaa war a dem sangu ci farata. quatrième bi wala cinquième bi mooy nga xamante nekkuloon jullit dafa war a sangu farata, koo xam ne nekkuloon jullit mais dafa dugg ci islam, kooku dafa war a dem sangu ci farata. sixième bi te mooy bu mujj bi mooy koo xamante ni dafa dee. ku dee nag mënul dem nag di taxawalal boppam di sangul boppam farata, mais dañ ko gaa jullit yi fi nekk ñoo ko war a sang defal ko sangu farata, moo ñu tuddee ko sangu ku dee. léegi nag loolu nag jullit yi fi nekk, bu ko jullit yi nekk buñ ko deful ñëppay am baakaar ci jullit yi, loolu la ñuy tuddee fardul kifaaya. kon nag bépp sangu farata bépp boo gisaat mu dóog sangu farata, loolu du sangu farata, sunna lay doon. moo xam ne àjjuma jot nga dem sangu ji farata pour jullit yi, moo xam julli iit moo jot nga dem sangu ko, yooyu moom benn du ci farata, mais nag sunna bu baax bu akkat la. wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallam. lii nag moom moo nekkoon suñu ñaareel de sax, mais nag bëggoon nañ leeral li ñuy ooyee alxayd wa nifaas, limite bi fi mu yem. waaw xayd ak nifaas dafa am limite moom tamit, incha allah dinañ xayd ak nifaas mooy deretu njureel ak deretu baax, boobu dinañ ko jël bu neexee yàlla. allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallam.